أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk jullit yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb déetu nañ ci kàttanu yàlla ak mbaa xam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Al-Akhdari bi ñu mën a ànd semaine bu nekk mbokk yi tey mooy nekk sunu ñeen fukkeelu daje 40e leçon mbokk yi tey it ñu ngi doore ci fanweereelu xët gi ak ñeent jàpp fanweereelu xët ak juróom 34e page 35e page incha allah mbokk yi boroom Al-Akhdari nag mi ngi woon ci julli caf ka ga ca nekk ak jullit bi julli ni mu war a teewloo ci julleem foofa la tolloon foofoot la ñuy continuer incha allah mu am nag ay yenn dénkaane yoo xam ne dana ko dénk ñiy julli waaw loolu lay wax ne fa hafiz na nga wattu man na nga garde lii daal nanga ko sàmm na nga sàmm ala salaatika ci sa julli gi nee na sàmm ko ba def ko ni nga ko war a defe bañ ci sàggane dara waaw te bañ a kàbbar rek sëlmal kook buy julli diggante fam kàbbarik fam sëlmale daanaka xawes na ko bañ a xàmmee loola lay dawloo ndax muy wax ne fa xaafisa na nga wattu ala salaatika ci sa julli ndax fa innaha ndaxte moom julli a'zamul ibadaati moo gën a màgg ci jaamu yàlla yi xeetu jaamu yàlla yi moo ci gën a màgg ndeysaan bay ahma mbay waaw fa innaha a'zamul ibadaati julli moo gën a màgg ci xeeti jaamu yàlla yi waaw jullee ci gën a màgg mu ne kon booy julli waaw fexeel ba julli gi mat waaw fexeel ba wattu julli gi fexeel ba garde ko def ko ni nga ko war a defe moytul dara dugg ca di ko yàq loolu lay wax ne wala tatruki shaytaana waaw wala tatruk shaytaan waaw intalaahu alifun wallaamu fakhir waaw wala tatruki shaytaana nee na bul bàyyi mukk shaytaane yalaabu muy fo bi qalbika ci sa xol nee na booy julli daal bul bàyyi mukk shaytaane mu nekk ci sa xol lu ne mu def ko ca jéema la concentré wu ci li ngay julli fexe ba lenn du la ko mën a yàqal rawatina li ñuy wax shaytaane ndax shaytaane kat bu duggee ci sa biir xol jamono ja ngay julli la ngay am ca sa julli du bari ndax nit ki la muy am ci julleem rek mooy lam ca teewul bul bàyyi shaytaane ci sa xol wa yadghaluka mu soxlal la an salaatika wëlif sa julli maanaam nga ne ci yeneen génnee sa xel ci julli gi def sa xel ci yeneen ba yàq sa julli waaw wa yadghaluka an salaatika bu ko defee xataa yatmisa ba mu marmaral ba mu effacé waaw ba mu effacé marmaral qalbaka sa xol ba li nekkoon ci sa xol ak néew nga koy teewlu li nekkoon ci sa xol ak néew ngay concentré wu ci julli gi bu seytaane duggee loolu lépp lay supprimer ndeysaan daa di génnee ci sa xol mboolem lu nekk ci wàllu yàlla ngay xalaat wàllu àdduna di xalaat yeneen
ba sa sëlmal jot rek nga sëlmal bu boobaa nag doo am dara ca julli ga te loolu bu ko defee boo bàyyee seytaane ba mu def la lu mel noonu wa yaxrim